seen xarit seen soppe Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu noo ko bokk bëgg fii ci rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tableau caabi kàddu gi jolee ci studio bi ñu tuddee Serigne Modou Diop wajiru Modou Diop caat di ko ñaanal ma waa barsàq yëpp yàlla defal leen jàmm ju sax fañu ne njaboot gi ñu fi bàyyeet yàlla defal leen jàmm ju sax ginnaaw bu loolu wee ñuy siyaare Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou di ko ñaanal lépp liñ bëgg ci moom yàlla na ko am la nan ko am nan ko bëgg moom it li mu bëgg ci ñun yàlla na ko am yàggam fi suñ njariñ la di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbend xalifa Baye Fall yi di ko ñaanal itam sëñ Ridial Seck gëm Bamba sunu wasila ndax mi ngi waajal ngóob ma moom altine jàmm incha allah ahlu Ridial gépp daañ fa teewi ca bukki barga nu dëkk bu tuddati sax ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal personnel Baol Média bépp mboolem ku fi liggéeye ak ku leen sopp di gërëm Sandi ni mi fi jóge lekk moom itam ak i soppeem di siyaare itam sëñ Moustapha Bassirou Ñing ak ay xaritam di beral ak cant ak siyaar nag suñu directeur sëñ Moustapha Thiam nga xam ne mooy directeur rajo Baol Média di ko ñaanal jàmm ci dal gi ak bëgg gi ak yéene ji li mu yéene yàlla na ko ci am di leen xamal ne maa ngi jàkkaarloog sama séeri sama xol soxna Koddu Seen yaane Koddu di ko ñaanal jàmm ak wér ndaw lu nangoo daan dooleem yàlla na ko yàlla lafal cat ak bët ca àggale yéenam ci liggéey bi te yàggal kooki way juróom ca boole leen defal jàmm yàlla bu yaakaar yàkki ko kon mbokk yi dafa mel ne am nañu diir dégg ñu Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu ci ëttu Baye Cheikh ndax jamono yi weesu dafa mel ne gaaw bi ñu weesu président de la république dafa am lu mu doon déclaré ci askan wi bu ñu soxlaa yu mel noonu rajo yi moom lu ne kët na jonn dañ ci daal di taxaw kon nga andil ma xalam waaw kumba soxna yaande Koddu Seen mi féetaloo wàllu xarala gi fii ci Baol Média di rajo bi nga xamante ne mooy tànk ci mag ñi di ko sotti ci ndaw ñi di fàttali mag ñi di xamal ndaw ñi kon ñuy gërëm bu baax directeur général di Modou Diop Thiat ci li nga xamante ne mooy taxawu bi ak yéene ji yàlla na àgg
te jig nu ñun ñëpp yàlla bu nu ndog manal dara. mbokk yi dafa mel ne amoon na histoire bu ñu leen doon toppal ba dem ci ab diir màggal gi agsi loole la nag doonoon histoire boo xamante ne daa doonoon ay ndaw yoo xamante ne dañoo am ñaanug waajur ak ngërëmul waajur waaye am sasu waajur wu leen jaaxal ñu jógoon di ko gëstu ji muy jaam yi ñu am muy ñeent ca ñoom ñi ñett seen bàyyi ne leen woon na ngeen seddoo jaam yi ca bu mu tóol kon dafa mel ne toppaloon na leen ko ba ñu àgg kër buur ba ñu àggee kër buur itam jotoon na leen a toppal jataay ba buur wutee ñu laaj leen kenn par kenn ci kàddu yooyu buur moom mooy ki nga xamante ne daa sàkk woon ñu koy yeddul ay ganam ñi war a attee saa su ne bala leen a attee yeddukat ba nag déggoon lu ko jaaxal mu leeral ko buur betam taaj leen di ko leerlu mu mel ne kenn ci ñoom miimu ko ndax ki nga xamante ne dane woon cere ji ki ko mooñ setul jigéen la ju daa gis mbaax miimu ko bañ ko gëstoo wér na ki ne woon itam yàpp xaj moom lañ ñu tegal ba ñu ko gëstoo wér na du woon yàpp xaj waaye xaj ba moo nàmpaloon xarma kon lépp ñu topp ko mu wér beneen bi mu desoon muy ki ne woon buur bi nuy war a atte du doomi yoon loola dañ koo dëxëñoon ndax buur day am ay conseil maanaam ñu koy xelal buur nag ki koy def na fekk mu am añ ak reer bu doy amu jàng wu wér am fulaak fayda du jaye du faye bor cib liggéeyam du ci leble wante bu fekkee buur danga topp ci ginnaawam rekk ngir la fay ruuse nga di ko banamtu lu wadd rekk nga ubbi sa gémmiñ ca borom gémmiñ gu nga lu dikk mu ne ko tolox yàllan ci yàlla musal ndax porox moom du gërëm ñamu daaw li teew rek moom lay gis loolu nag mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kër kilifa yi diine yi sax bokk nañ ci fu mel ni fii di Baol Média nga xamante ne administration la di barabu liggéeyukaay boo xamante ne ay nit dañ fi daan ci seen doole muy am doxin wu muy doxe am règlement intérieur am statut loolu dafay dox kon kuy xelal njiit bul ko di jey
dee ko wax dëgg cayit dee ko nëbbal lu bon lu ëpp luy yàq ba gis aw doxalin wu wér doog ko leeral ngeen bokk ko doxal waaye boo ko waxee loolu mën naa jaxase boppam ca laata nga ko koy wax gëstuwoo sababu jafe-jafe boobee ba xam nañu koy faje doog ko wax mën nga ko yokk jafe-jafe anil ma xalam waaw kumba soxna yaa ne ko du seen ci wàllu xarala gi Baay Seex Gay Rijaal bëgg Fallu noo ko bokk bëgg moom ngeen di àndal ci waxtaan wi di waxtaanu ëttu Baay Seex ëtt bi nag bawul dara xanaa lu ñu eggagut wala lu xel demut wala lu egseegut fi ñun lépp luy ball di joxe njariñ rek su ngeen ko fee balloo inshallah danañ fexe ba ngeen jot ci mbokk yi kon ko ànd ak buur dee ko wax dëgg ko ànd ak kilifa dee ko wax dëgg bu ko jay bu ko wax lu koy dugal sañ nga ko man nga ko kilifa danga koy xamal ne ñamu yilif na leen wan la mu leen manal te bum leen di faral di wan na mu leen mane ku bëgg a bokk ci waxtaan wi da ngay def 88 628 19 05 88 628 19 05 muy juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom mbokk yi mu mel ne buur ba ña koy xelal waxoon nañoo ak moom ci ruq xamal ko ne kat ñii seen xam-xam yi fu wér la tegu kon bul gaawtu ndax boroom xam-xam kat deesu ko mere tax nga dog boppam te ñii ginnaaw ay ndaw lañ am kàddu yoo xamante ne wax nañ ko ñu topp ko ñu teg ko fu wóor ndax gis nga boroom giléem gi niñ ko leerale romb tànkub giléem rek ci yoon xam giléem nga daa patt xam ne giléem nga genn ba daa dagg xam ne giléem nga dafa weex te lépp biñ ko seetee muy lu wér ca teguñu koy gët ñu mel noonu kat bala nga leen a faagaagal war nga koo teg fu wér yow kay li ñu bëgg ci yow mooy nga fexe nu ñu dese ci dëkk bi ginnaaw bu lii lijjantikoo wax nañ leen na ñoom bi ñu xamalee buur ne du doomu yoon buur yable na ci waajuram wu jigéen ñu gëstu xamal ko ne kat dafa am gan gu fi ñëw ne buur bi ñuy war a attee du doomi yoon ah léegi nag bañ ko woo wéet ak moom soxna sa mu xamal leen naa yéen nu ngeen gisee ñu ne ko bëgg dëgg rek ndax ñetti boroomi xam-xam lañ
ñetti woroomi xam-xam yooyu kat suñu sañoon ñu des ci dëkk bi kon la leen fii tee des mu ñu dagg seeni bopp na doon lu wér lu tegu ci yoon ndax boroom xam-xam kat lu baax cim réew la daa di koy nettali fi ñu jaar ci boroom ba xar mi bañ xam ne daa nàmp xaj te ñu teg ko fu wóor xamal ko it jigéen ji doon mooñ cere ji defar ko daa toll ci gis mbaax ñu topp ko muy lu wér ñu xamal ko nag kii nag wax ji mooy seen mag ñoom ñaar ñooñu xamal ko it giréem ga fa mu jaar ak moom soxna si ne kon nga nit ma xalam ma seet la mi lu mu doon jërëjëf soxna Kodou Sène ci wàllu xarala gi Baol Média 88.5 mooy fréquence bi ngeen koy amee bu dee ci YouTube bi nga def Baol Média l'officiel man nga ñoo am ci Facebook BFM international danga ko ci am dina am ci sun rajo TV ak yeneen application yi portail Baol Média boo ca duggee di nga am Baol Média fu ne mbokk yi mu leer nañ ñi ne Baol Média askan wi rek la fi nekkal te itam doon na rajo boo xamante ne boddiwul kenn ca néew ji doole yi sax la gën a jox bopp ndax bu dee wàllu jàngkat yi dañuy seet ñi amagu tur di ci ëpp ñu leen di woo fii ak yeneen ci wet gépp fànn yëpp rajo social la daal kon ñu bëgg ngeen dolli ñu doole bu baax ngir yàlla doole leen doole ji te ñaan xeebu nu ko sponsor yi na ñëw communiqué yi na ñëw ku bëgg a jaay sam njaay boo ñëwee fii dina leer nañ ñi ndax ñi koy déglu bari na rawatina émission bii di ëttu Baay Cheikh kon buur bi ndeyam nee na ña nga xamante ne ñooy borom xel ya di xelal buur daal ne ko soxna si lu xew mu ne leen damay mag te dee moo des ndax li ma dund duma ko dundaat jot naa ko kon ñàkk a wax dëgg nag doonatul sama mbir bu ko doonoon itam te doonu ko woon ay la yéwén looli kooku wax mooy dëgg ndax kat baayam daa doonoon koo xamante ne ñàkkut dara ci wàllu koom ñàkkul dara ci ñu ko gëm ak mbooloo mu ko doyloo yàlla jox koy soxna waaye amut doom te nguuram gi ak alalam ji
mus fa bëgg lu doom ngir ñu wuutu ko ci loolu nag ci raame bis mu génn seytaane man ma ndax ma nekk ci loolu di xalaat ba mujj ma fekk mbaarik jaamu naar bi ma joteeg moom ndax moom rek laa fi gis ci kok li ma ittewoo ginnaaw jaam la su ma ko notee dina ko nangu mu nangu ko yàlla teg ma ca ma jël ko moom moomu muy benn doom baayam yar ko ba mu màgg bi mu demee mu dikk toog ci gàngunaay gi kon kooku kat boroom xam-xam la ki ne du doomu yoon wax na dëgg na ngeen fexe ba waxal ma ko nag nu mu gënu tegg néew kon nga andil ma xalam ma xool nu gaa yi def jërëjëf soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fall noo ko bokk bëgg may siyaare mboolem kippaango yi nga xamante ne ñooy jàngale wolof muy mbindum wolof ak kàddu yi wolof di siyaare itam waa marché Maam Binta fa nga xamante ne fa laa dëkk teg ko ci loxol Baye Mangoone Caam ak sëñ Taala Jaañ ak sëñ Amar Jaañ ak waa mbaarum xasaayit ma Baye Fàllu Jóob ñoom Baye Ndonga Jóob di leen ñaanal jàmm Mara Gueye ñu ngi koy siyaare foofu la nekk di siyaare tam Baye Cheikh Dieng taximaan jox nuyoo taximaan yëpp foofu Baye Thierno Touré ak Abdou Kan ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp mbokk yi bi loolu amee am nañ seen yar ak seen teggin ndax buur déggal na leen xamal ko ne kat boroom xam-xam dañuy fexe ba am lanteeg moom waaye de su ñàkkalanteeg moom ndax ci kaw xam-xam bi rek boo ko doon waaj a sànq mën naa am lu mu xam lu la far sànq te ginnaaw ku dëggu la wax na dëgg ñi me naa wax dëgg ku attana jàkkaarloog buur ñi wax nga ne maane du doomu yoon kooka ñàkkut lu mu làq wala fu mu làqu na nga tey ci moom fexe la am ak moom jàmm buur daal di nangu daal di leen léegi nag luy xalaat ndax wax ji ginnaaw nit ñi jotagun ci waaye xam nañ ne lu rëy la ndax ginnaaw moo gën a rëy la ñii lu mu war a doon lañuy wax ku ne naan lu mu war a doon
ñu ne dañuy waxtaan ak moom bàyyil ba suba buur daal di leen koy nangul bi mu defee noonu ñu woo ko ne ko ñun de dañoo bëggoon mel ni pexe mu ñu lal ngir wax ji bañ a àgg ci mbooloo mi ca mbooloo mi woowoon nañ leen te ñu ngi koy kuy-kuyee ku ne bëgg a xam lu mu doon te lii du luy war a feeñ ba ñëpp xam ko buur bi du doom yoon moom ñëpp wuruñ cee jot ñu ne na ku ne génne xalaat léegi biñ defee noonu ñu ne waa ji daal boo demee waxtaanal ak say rak ngeen andi ci xalaat lay wu ñu war a mën a lay bu ñu wootee ci penc ma ñu daal di koy bàyyi mu dem ca fañu leen dalaloon ñoom ñeent kon yaa de ko du seen andil ma xalam waaw kumba yaa ne ko du seen ci xarala gi Baol Média 88.5 mooy fréquence bi ku bëgg a bokk ci waxtaan wi nga def 88 628 19 05 88 628 19 05 88 nag mooy ñaari 8 628 mooy 6 ak 2 ak 8 6 ak 2 ak 8 ginnaaw boo defee ñaari 8 nga def 6 ak 2 tekke 8 boo noppee nga tekke 1 akub 9 1 akub 9 tekke 0 ak 5 muy 88 628 19 05 bu dee danga koy wax ci langu wolof muy làmmiñu wolof di kàllaama gi nga ne juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom mbokk yi waxambaane ya dem nañ waxtaan ci seen biir rakk ji ne man de li ma bëggoon mooy kuy defar moom dangay defar rek c'est lu toll ne buur ñi ko yaakaar ne ci ginnaawam bari lool sàng ko sutura moo gën weer ko doonte bir na ne lu jóge wut fa yàlla mënul ci ñun tus ndax am nan ngërëm mi waajur 88 628 19 05 mbokk bisimilah salaamaaleykum kooku dagg na kon boo amee crédit Tigo léegi da ngay dugg bu njëkk dañ leen doon wax ne serveur vocal bi du jël crédit Tigo waaye dina jël crédit yëpp waaye doo ko dugg ligne crédit di nga koy def bu dee ñaar fukk di nga dugg bu dee lu ko ëppit di nga dugg bu la neexee dugg tënk mbaa nga nuyoo bu la neexee joxe aw cax ndax ay cax la émission bi àndal bu la neexee nga joxe aw cax ndax ay cax la émission bi àndal mbokk bi nga xamante ne def nañ noonu gone yi waxtaan ba ñu waxtaanee la ñu gis daal mooy dañuy dikk ci mbooloo mi
xamal leen ne dañoo amoon sun mag jii kat mu am secret bu rëy bëggoon koo baaxe buur moo tax bi rak yi génnee seen xalaat yi mu yéem ñépp ñu ne leen mag jee gën a rëy xalaat gën koo garaaw la ca lu garaaw la lañ ca bëggoon mooy buur bàyyi leen xel ak njabootug buur ba njariñ loolee ñu mën koo baaxe buur waaye njariñ loolee kat buur da koy jëfandikoo muy jariñ ay nitam ndax secret la ca secret la tudd maanaam lu ñu lëm la bàyyi ko ci biir muy njariñ loo xam ne ñépp ci jariñu ñi ànd ak buur ak soppey buur seen njariñ dong la kon nag loola duñ ko du lu ñuy biral waaye lu ñuy wax ca suuf la waxtaana nañ ko buur ak ñoñam ñu ne loolu de jub na ñu daal dem wax ko buur woote ñépp daje conseil toog ñépp toog lal nañ seen plan bi nga xamante ne moom la ñuy war a wax buur ne maa leen fi dajale woon ngeen déglu kiy jot li sama kàddu muy li ñuy wax porte-parole nga xam ne mooy buntu kàddoom mu yëkkati ay kàddu yooyu ci samay santaane la ko jëlee maa ko sant mu daal ne mbooloo mi góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk na ñépp xerewlu buur kat dafa am ñeenti gan ñetti gan yi nag ku ne andi fi lu jaaxal ñépp bi ko ñaar ñi waxee lu jaaxal ñépp ñetteel bi di seen mag wax luy jariñ ñépp loolee nag du lu ñuy biral lu ñuy bàyyi buur di ko jëfandikoo muy njariñul ñi ko sopp ñépp ak ñi mu jaboote moom lañ leen wooye woon fii ci pénc mi kon bés ni ki tey gan ñi seeni gana dañ leen di may ayub bis gog dañ leen di feetal di leen berndeel ba mu wees ñu doog a waxtaanaat pénc ma daal di tas ñeenti ëngam loo fale man di lii xamul lu mu war a doon ay ñii ay niti kese lañ ñi naan ñi kay du ñu niti kese ndax xam ne ñu wax ak giléem gi ñi naan cere ji nag ñi naan moo cere ji kay garaawut li gën a garaaw kay mooy xar mu ñu mën a lekk naan ab xaj la ca ñu gëstu ko muy lu wér ca xar lañu rey ba noppi ndekete xar mi daan nàmp ci xaj bi coow la daal foofa ñuy nguru nguroo ak coow la daal ak a coow laa bëgg nga andi ma xaram ma door a xoolaat nu may def
jërëjëf njoko njol fa paax yaane ko du seen yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg ci seen émission bi ñu tuddee ëttu Baye Cheikh muy am gaaw bu jot ak dibéer ji jot muy samedi ak dimanche 88 628 19 05 88 628 19 05 ñaari 8 6 ak 2 ak 8 1 akub 9 ñaari 8 6 2 8 1 ak 9 ñaari 8 6 2 8 1 ak 9 0 ak 5 mbokk yi ku bëgg a bokk ci émission bi foofu ngay jaar mbokk yi kon dina leen jox wenn cax muy gémmiñ ci biir gémmiñ ñeent nopp juróom-ñaari tànk gémmiñ ci biir gémmiñ ñeent nopp juróom-ñaari tànk kon ngeen bàyyi ci xel weneen caxa ngi itam muy li nga xamante ne lu jëkkam sant la ñaareelam góor da koy def jigéen di ko def boo ko boolee mu jox la lu ñuy lekk kon ñaari cax yooyu la ñu andee gun mel na ne sama picc yee moom kenn tekkeegu ko muy téeméeri picc ak juróom fukk ak juróom ñett ma ne la nga band ca aw yat wala aw xeer lara ca ñett mel ma laaf ma damm ñaar ya dee ñaata picc cay des téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett la bi nga sànnee fa ñu nekk ñaara ca dee benn laaf ma damm ñaata fay des mu ca loolu jógee ñaata picc fay des mbokk yi kon gémmiñ ci biir gémmiñ ñeent nopp juróom-ñaari tànk maa ngi leen koy laaj di leen laaj xatakolaa lan mooy xatakolaa kon dafa mel ne baati wolof day lu am solo te duggoon nañ ci wàllu màggal gi ak yéen doon ci waxtaan lu sori ba wax ci dëkkin weeg yeneen ak yeneen waaye mel na ne li duuf ci nag wi daa xajandoo wutoon ci cin li kon dana leen andil baati wolof ay waat ñu tànn ci baat benn mooy lu ëpp tuuru ku mën a dugg xam loolu lu muy tekki wax ñu ko lu ëpp tuuru mel na ne ñoo ngi jeexale woon ci kooñee ñeewut boppam fa lañ jeexale woon waaye lu ëpp tuuru loolu mooy li nga xamante ne moom lañ leen ci tegal ak ay du yem ci boppu boroom ñaar yooyu bëgg nañ ngeen waxtaan ci ay du yem ci boppu boroom ak lopp tuuru mbokk yi ñu jàngat ci biir émission bi deetu Baye Cheikh ci mboor miñ leen doon toppal mboor na boo ko déggee mooy histoire ci wolof di gërëm mboolem kippaango yi nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun di déglu lii ëttu Baye Cheikh ñu jiital ci kippaango maam say Seck Ridial ndi doomi sëñ am Seck Ridial ak kippaango Cheikh Diop moom Baye Fallou Diop ci Mbàkke ak kippaango sëñ Cheikh Ami Ridial moom sëñ Cheikh Ami Ridial ak kippaango
dongay laxasaayi bokk pas-pas ak kippaango ëttu baay seex ak yeneen kippaango yi nga xam ne dañ koy jël ñi ma koy badd dañ koy jël ndéggat gu ne ñu baddaat ko yeneen kippaango di leen ci ñaanal jàmm alaaji Mor Kan alias Baye As ñu ngi koy sant di ko gërëm ci kippaango gi nga xam ne moom mooy ki ko jëkk a ubbi di ko saytu muy ëttu baay seex sëñ Fallou di ba ñu ngi lay siyaare Baol Média ngeen di àndal ci Mbàkke Baol tablo caabi ëttu baay seex ngeen di déglu muy am gaaw bu jot ak dibéer ju jot bu 21h jotee muy 9h guddi di ci joxe ay cax ak leeral waati wolof kon mu mel ne gan ñi ñëw nañ ci màggal gi ba ñi beeg jàmm wolof ne gan man nga koo tere lu ne bam des yor ay gëtam di xool bu demee tam yoru naamiñam di nettali bi màggal gi jub ñu waxtaan ak yéen na leen ngeen waajal ko rajo bi émission bu fi waay yore bu ne moo xam bu diine ne moo xam bu mu mën a doon waxtaan nañ ci ak yéen jox leen ci ay xalaat woo boroomi xam-xam yooyee joxe ci ay xalaat kon ngan gu yàqu wala ngan gu naqari gunge bu sori mënatu koo defar te itam sa démb la war a wax sa tey kon yow mi may déglu nga xam ne dangaa amoon gan nga bi mu ñëwee yaroo sa doom bam def ak mbaadoola moo xam daa jël portable am di ko manipuler ba yàqal ko wala mu jël ko daane ko wala muy cëpp-cëppi ba joggi ca mu toj wala mu tàbbal ko cim ndox yow mi yarut sa doom wala sa doom naqaree yar wala taloo ko ndax njaay meeg dem beeg dikk bi wala taloo ko ndax lido bi wala taloo ko ndax audio yi ngay déglu muy maanaam riir mi wala li nga xamante ne mooy ndéggat yi di vocal yi am na ñooñ ci seen portable la ñuy sëgg muy seen jolloso ci la ñuy sëgg ba bu ñu toggee du neex ci la ñuy sëgg ba seen borom kër bu leen woo du leen jot ndax dañ ciy sëgg ba batterie ba wàcc ñuy dem di ko sarsa ji nekk ca waañ wa wala ñu dem feneen wala marché di ko sarse seen borom kër bu leen woo du leen jot li leen ñor daal mooy connexion lu ñu am jënde ko connexion te ñu ci ëpp connexion bi liñ ciy seetal amalu leen jëriñ ndax ñu ci bëri luy reetaandoo rek la ñuy seetaan mbaa ku ñuy xas kuy xaste kuy ŋàññe ca yooyu amalu la benn njëriñ ca biir riir yi ngay dégg wala ndéggat yi am na ci yooyu njëriñ yi neen la làmboo waaye ñoom bu ñëwee yun muy luy joxe bés bi tey nangam ak nangam lu jëm ci nees di musloo ci bés bi wala mu jëm ci ay cangat yu ñuy joxe yoo xamante ne ay njëriñ la te du laaj fere seen yoon newu ca ñoom daal ndéggat yéeg riir yi ñuy déglu wala vidéo yi ñuy xool na doon luy toroxal nit musiba mu am wax ju ñaaw kuy saaga kuy xaste loola nag mënoo caa sax nàmpal ca sa doom waññiku di am yar ba gën gone yee dàqat saaga fii gone gu tuuti ngay gis muy dagg saaga yu bon te waxoon naa ko fi amoon ci émission Seko ne leen Seko lu tax mu tëb di saaga te gis ngeen amoon naa fi menn Seko moom doon naa ko badd ñu bëri subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah
wallahu akbar laa hawla wala quwata illa billahi al-aliyyil azim lay wax ndax loolu la dégg c'est koy Sénégal nag yi ma ci gës te yi ci ëpp nangam taan rek daggi saaga rek nañ ci bàyyi xel dëkk boo xamante ne wali yu baax yépp fu lañ nekk mag ñi jàngale yar ak teggin ak sutura ak jom ak ngor fi la ñun tëdd bàyyi ko fi mu ne fi gaañ ñi nekk ci ay téere yiitam nekk ci ay bopp ak i dënn ñu ko mën a jàngale na fi di ko jàngale ci rajo yi ak yi nga xamante ne mooy peeñ yi nga lank xam loolee fas yéene doom jooy nàmpal yow jigéen ji li tax ñu koy ëppale ci jigéen ñi mooy li ëpp jigéen la andil ma xaram jërëjëf soxna yaa nekkoon du seen ci wàllu xarala gi yéen i nga ànd ak Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Bawol tabla caabi ñuy siyaare njabootuk sëñ Rijaal Seck Gëm Bamba gépp sëñ Cheikh Fatim Seck na ca bopp ba ak ay rakam yépp siyaare sëñ Cheikh Magay Seck ak Ibrahima Dieng ca kër Rijaal Baye Ngom Moustapha Diop ak sëñ Thierno Ndiaye di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp ahlu Rijaal gépp nu ngay waaj la nga xamante ne mooy ngóob ma altine jàmm fajar cooy kon loolu Baol Média ñooy ñi ma ko may ma jàllale ko ngir jëmmi sëñ Rijaal defe naa ne ba fa Baol Média di dem di fa yóbbu lii rajo muy jàll international ñu yor ab site booba buñ demee dëppal leen micro ñuy sikkar ñu di ko direct waa bitim réew di ko jàpp di woote di wax ne noo ngi koy déglu fii muy sikkar ya booba yàgg na la booba ba média yu bëri demuñu fa nu fay dem dafa am ñetti fan avant màggal ak après màggal ba ci suba ga Baol Média di ko def kër sëñ Rijaal kon yàgg na nag sëñ Rijaal ànd ak moom ca Xelkom ànd ak moom ca dëkkub sëñ Baara ba mooy ba mu woote woon waaw Bogo dafa naa bu dul Bogo daal am mbàcc la woon de moo Jóob ànd ak ñu ne caméra bi di dugg ci xur yeeg a génn rek ñu ànd ak sëñ bi jox nu ay siile ñu ànd ak moom ñuy siyaare sëñ Cheikh Samb moom itam sonn na ci lool lu ne daj na ko ci kon démb lu am solo la kër sëñ Rijaal Baol Média saf na fa sap kon ñuy siyaare sëñ Sam Seck Rijaal ak sëñ Maam Mor Diaw sëñ Cheikh Khady Fall sëñ Cheikh Lo Dëgmal sëñ Modou Khary Ndiaye ñeen ñëpp di ay wëllërey Baye Rijaal sëriñ Amdi Jaañ ak xaritam di suñu mag sëriñ Cheikh Ndigal Fall di suñu sëriñ di ko ñaanal jàmm ak njabootam yëpp di ko sopp Baye Rijaal maa ngi siyaare am ni lay ca saam di sama wëllëre mbokk yi ñu bàyyi xel ci njaboot gi kon dafa mel ne ni ma leen ko waxee woon yar bi dafa am solo ndax
gan ñëw na ab dalam mujj naqari ca gone gu réew a ko teg ak mag mu xamadi nag moo ko déggee mooy ku xamut waxiin wala xamut defin wala xamut jógiin wala xamut doxiin ndax mbooloo daa am nuñ cey doxe biiru gan daa am nuñ cey doxe biiru gan daa am nuñ cey waxe bu dee jógit daa am nuñ fay jóge néegit daa am nuñ cey dugge kon ki nga xam ne ji ñaate na ba tax gan gi am kersa ba ñibbi ca ñibbam jotut na jàngaat bu baax dugg ruq mën a kan mbokk yi waxoon naa leen fi ne leen sa tey sa démb la koy leeral ndax ginnaaw yàlla dogal na nga juum démb war ngaa mën a farlu ci tey ba lépp rafet ndax bu rafetee rek ñu fàtte la ñaawoon démb te mbokk yi waxoon naa leen fi ne leen wanag yi daa war di set kon tibb boy ub làmb kenn du ko soqor bee ca biir géew ba 88 628 19 05 sëñ Abdoulaye Dieye maa ngi koy siyaar ak soxna Awa Ba ak soxna Maguette Ba ak sëriñ Ba magam ak sëñ Fallou Sall ak sëñ Baara ak soxna Soda ak soxna Absa nekk ci Madiana di leen ñaanal jàmm Madiana 3 di leen ñaanal jàmm di leen xamal ne xel mi ngi ci yéen picc nga ca kaw waaye xel maa nga ca suuf fàttewul leen ci biir fàttewul leen ci biti ndax fat ngeen nu te fàttewu leen ñu di siyaar itam Baye Sadda Dieng nagum murit Abdoulaat Sall ca Ikaab Mbay normal di sunu xaritu bopp ñu ngi koy siyaar mu nekk ci Zik FM di ko ñaanal jàmm Mbay normal mbokk yi maa ngi leen di nuyu itam Moustapha Fall marché Ocass di koo xam ne moom may joxe bagage ak Serigne Fall di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ni siyaare itam sëñ Fall xaw ma ñibbi naam déet ca Gàmbi Baol Médias dañ ko doon déglu ca Gàmbi ci màggal gi ndax daa lëkkaloo woon ak Pakala FM ca dañ koy déglu ca Gàmbi lëkkaloo Àndaar FM wetuk Saalum gépp ñu ko fa doon déglu bokkul ak yi doon génn ci bitim réew kon Baol Médias gàcce ngaalaama ren ci màggal gi ustaas yi fi doon jàllale lépp maa ngi leen di ñaanal jàmm jiital ci ustaas Jaañ Fay teg ko ci loxoom mook ustaas Ousmane Sourang ñu jàllaleen ñu ko ci ustaas yëpp mboolem ki fi doon def émission ñu ngi lay siyaar teg ko ci loxol sëñ Mass Gueye mbokk yi njaboot gi dama ne tibb buy ublaam bu kenn du ko soqor bee ca biir géew ba nekk baganteew doom bi waxee nam daan waxe muy wax lu bon bu bëggee daku saaga du la ci rus nga dog koo bëgg a xool boo ko xoolee mu ne loo ma xoole boo ko piise mu ne loo ma piise boo ko wokkee mu ne bu ma wokk kon xoddi ku ca ba nga lakkaleegul wanag yi nag lu am solo xam naa ku ci mel ne Adama Diop dukk-dukk day Adama Diop dukk-dukk ma nga dëkk kër Sëñ Bada Diop moom daal day dukki rek wanag yu lu taq mu setal wanag yi lu taq mu setal madaar ba omo ba lépp nga muy setal rek yàlla na ko yàlla defal ak cet ci xol ak cetuk yaram ca defal ko ko yéene moom gàcce ngaalama waxoon naa fi keroog Ami Sall mësës ca marché ba waaye booba dama doon ba jëkk aadama ñu yaakaar na damay bay sama waaru biir ndax sama soxnaa nga ca biir kër ga waaye lu wér la man xamee naa li ma gis néew na kër gu mag gooy fekk ñeenti jeeg ñuy wujjee wala juróom duus ya di set lu néew a am la gone ga day na ca duus ba ca wetu duus ba tegu potam
bu noppee kaayraak ma duñ ko faale ñu nga ca leneen bu noppee fa la ñuy teg pot ba weññe nekk ca di ca jël di yóbbu feneen waxoon naa ne neen duus yi nañ ci bàyyi xel yéen ñi tabaxagut ay duus bàyyi leen ci xel ngir yàlla duus wërta am ci diggante bi lenn lu dul dañ ko war a fatt mu mel ne néeg ak néeg duus wërta am xaraafal ñuy def benn làmp ci diggante ba muy leeral fee di leeral fee wërta am ku yàlla may ba nga mën a tabax duus fattal ñaari duus yépp bu nekk am làmp boppam moo gën a rafet roy dong la waaye man nañu ko ni leen yàlla maye ba ñu mën a am duus am ca ubéer noonu lañ ko war a mën a defee duus dañ ko war a tàqale duus wëree su ko dagg am xaraafal ci diggante bi rek mu am espace loolu jaaduwut wërta nekk te du luñ war a roy te du luñ war a def kon yéen i tabaxut duus wanag bàyyi leen ci xel wanag boo ci demee di suturlu bu fekkente ne yaa nga ne yurub ca wanag wa la nga war a jëkk wax mooy a'uuzu billaahi minal xubsi wal xabaa'isi muslu ñooñee nga xamante ne jinne yi yàq lañ andil ma xalam ma ñëw ci loolu jërëjëf soxna Yaane Koddu Seen moo na ci xarala gi ngeen ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg kaddu gi jollee ci Mbàkke Bawol tabla caabi ci rajo Bawol Média studio bi ñu tuddee sëñ Mouhamadou Diop way juru Modou Diop Thiat directeur général yi yàlla na ko yàlla dolli leer moom sëñ Mouhamadou Diop moomu ak mboolem ku nekk barsàq ñu ne ci kaso yi yàlla na leen yàlla génnee foofa tamuy seen nattu ak li leen di aar ci jafe-jafe buñ fa jógee nekk ci jàmm ñi ne ci hôpital yor fay malade yàlla nañu féex a jàmm ñi yor ñu gaañu deeg mbetteel yàlla ne yàlla mooy xolub muñ ak cant ndax yàlla lu mu def noona la te lu mu defit daa gën kon ma wax leen ko ne leen wanag yi boo ci dugg nga ne allahumma inni a'uuzu minal xubsi wal xabaa'isi kon muy lu am solo alhamdulillahi la si ashaba xanil xaasa wa afaani boo génnee nga wax loolu waaye boo ne yulub ci wanag wi la nga war a jëkk a def mooy jël ndox tuur ci ba nga xamante ne tooy na nga doog a jëfandikoo bu dee da ngay tuur ndox wala leneen looy def nga doog koo def ndax ndox moomee nga fa jëkk a tuur dina sabab bu dee am ngaana waay bu tisee day yomba raxas bu dee leneen itam bu taqee day yomba raxas ndax ndoxo xalaltaay kon ndox moo àggee ci wanag moom nga war a laal moom nga war a tuur ci barab bi nga war a def li ngay génne di ko wacc moo xam da ngay tuur ndox wala déet loo yàkkamti ne fa pawu as ndox mooy waral bu fa tuur ndox ba bu tisee day yomba raxas du am xet tey moytu di tuur ndox taxaw muy tis di dem ci miir bi fu ne mu tis ci sel fa day waral mu am xet goog kii bale du xam fu mu féete kii raxas ki mel ne Adama Diop du xam fu mu féete kon ñu bàyyi ci xel kon wanag daa am comportement buñ cey duggee ci yàgg ceet baaxut defal sa aajo génn te itam gone ñu yar leen bañ bàyyee waxu ku ne fii ku ne ci biir da ngay gis ku dikk ba jub ci wanag dangaa war a fëgg boo fëggee ñu fëgg wala ñu yëngal dara nga bàyyi waaye naan ku ne ci biir looy lijjantee ku ne ci biir mbaa doo la weesuwu ko
ku ne ci biir lu mu ciy wax ndax war ak kenn warta na ci biir di wax ah bu fekkee ne nit warta na ci biir wan ak di wax nag nga naan ku ne ci biir kon ka ne ci biir moom du yàgg moom tontu la ndax wan ak kenn du ca nekk di wax am na jigéen ñooñu nag dañuy ne ci biir wan ak di sangoonoo di mbel ne rutum tumbee taamay rondan ñàkkub yar ak ñàkk xam-xam dong la ñii dañ koy def ngir ñàkkub yar ñii ñàkk xam lañ koy defe lu mu ci jaaduwut bu dee ñàkkub yar jaaduwut bu dee ñàkk xam-xam jaaduwut wan ak kenn du ca ne di wax rafetut jaaduwut bokk na ci li ñu tere kon àndandoo di sangu ci biir wan ak baaxut di wanante awrat da cay fekk baax ci wanante awrat dafa xaraam baaxut ñaari góor waruñu koo def ñaari jigéen waruñu koo def ndax la waral góor di sëy cam jóge ca Seydina Loot kiris koros moo ko indi dañ daan sol ay tubay di génne seen ginnaaw yi di ñu koy xoolante ba mujj ñu xemem góor ginnaaw góor ba di ko nemmi ko ba lu mel noonu am ca lu xaraam lu bon loolu kon ñu bàyyi ci xel kon kiris koros mooy ndeyi góor jigéen moo ko jur kon yéen ñi kiris koros yéen a ngi def lu ngeen xamut bari na wati si ñuy def yu bari na gone yi di ko watu di dem ci watkat yi muy coiffeur yi xaw ma nu mu tudd xaw ma coiffeur la tudd xaw ma coiffure xaw ma lu mu ca waaye watkat yooyu daal ñuy dem bopp ya ñu fay netaal ñu di ko xool bopp yi ca bëri am na ca yooyu dese na yañ ca dese ne góor jigéen yee ko moom ndobi yee ko moom gone yi nag lu ñu leen andil rek ñu jëfandikoo andil ma xalaat man ma jëfandikoo. jërëjëf soxna Yandé Codou ci xarala gi yéen a ngi ànd ak Baol Média 88
point 5 Mbàkke Bawol tabla caabi fii la kàddu gi jodde ngeen di addu kon na ñépp dugg addu ci li nga xamante ne mooy laaj bi ci cax yi gémmiñ ci biir gémmiñ ñeenti nopp juróom-ñaari tànk ay du yam ci bopp boroom ku mën a joxe caxit nga ñëw joxe ko 88 ngay def 628 19 05 ñeent fukk crédit nga wax ñaar fukk nga wax juróom fukk nga wax téeméer nga wax ba doyal kon doo dugg mu naan la xaaral wala di boole ñaar ak ñett ni ngay woote ci sa portable maanaam noonu rek lay demee crédit nag lay doon boo ko defee li bokkatoo waaye crédit Tigo Orange ak Expresso ak Promobile lu mu ci moom boo ko amee di nga dugg kon mbokk yi ba léegi ñu weeg yéen ci wàllu ni leen ko waxoon wanag yi des na ngeen bàyyi xel ci satala yi satala day am kubéer ñu di ko ub ndax boo ubut satala bu kaña ñëwee dina ci naan bu muus ñëwee dina ci naan muus yaa ngi ñuy jàppe ak sëlmoo ak galaxndiko ak desi kaña yi nañ ci bàyyi xel ndax sama bëta ma may kenn waxuma ko maa ko gis kon aj leen satala yi fu kaña mënta dem wala muus wala ngeen di ko ub beneen bi muy kubéeru satala boo koy takk da ngay wub satala gi bam ne kepp nga takk ca takkuun nga muy li koy takk daal di koy takk ci jàpp gi xëcc ko ba mu dang nga xam ne boo ko ubbee day bandaaru du laal suuf waaye gépp kubéeru satala gog boo ko ubbee bàyyi ko mu dëpp ci suuf na la leer ne bu tegee fu am sobe boo ko ubbee ub ko ca sa satala sobe la yor kon kubéeru satala moom warta am buum gu gudd foo ko gis rek kooko xamut te bari na fu mu am de bari na kër yu bari boo ci nee yulub xool satala ga buum gu gudd lañ ca def naan bu daggee nga daal di takkaat lañ ca jublu mooy bu daggee nga daal di takkaat déedéet kubéeru satala boo ko wubee xëccal buum nga ba mu dang kët nga takk ko ca jàpp ga nga xam ne boo ubbee wàcc ko ca koll ba lay bandaaru du jege suuf ba koy laal satala noonu lañu koy def kon bokk na ci li nga xamante ne day joxe wér gi yaram na ngeen ci bàyyi xel kon nit ki daa war a xam-xàmmee kon wanag yi nañ ko fonk di ko setal wanag dafa war a set jigéen ju set yaa ngi koy xame ci wanag waaye genge beeg wujje gi daal ci biir kër yu mag yi man jaaxal na ma du yépp nag waaye yi koy def moom laa ne duut baaraam am na benneti kër yu ndaw de yooyu boo fa demee da nga fekk duus bu salte na fa waaye bariwut ñu ngi ëpp ci kër yu mag yi fu ne di buuj wanagee di rem-remi foo jot ndox tuur li ci gën a yéeme nag mooy sa doom fu mu ne daa bëgg a saw rek nga daal di koy sumil tubay jë mu daal di saw fu ko neex saw day toj gàllaaj rawatina sawum jigéen gis nga sawum jigéen bën boobu muy def cur ba bënn suuf si foofee sa baaraamu déy bi boo ko xoolee sa baaraam bu mag bu tànk bi boo ko xoolee daa def ay rëdd yooyee am na foo xam ne dañ faa dajale def ab kuttumbal baaraam boobu bu tegee ci bën booba ku la mën a te wutal gàllaaj amut bari ñu naan sëriñ bi mënut nangam sama gàllaaj day toj loolaa ko toj saw am saw du ne ci kër fu ko neex day toj gàllaaj mag ñi fu gone ab liir sax bu sawaan buñ ko sottaleen mu saw dañuy fab ndox tuur ca ndax danga ko war a tàmm kenn du na mu foo xamul ngir yàlla gone yi bu ngeen leen bàyyeetee ñu tuur ndox fu ñu saw na ngeen fa sotti ndox ba mu tooy xëpp ndax kër yéen ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñu ne ca jàkka ja ka ñëwoon te bokkut ci ñoom du julit daa di bëgg a saw ñu bëgg koo faa fekk mooy leen bàyyi leen ko mu saw ba mu sawee ba noppi dafa na jël leen ndox sotti yi buñ ca sottee ndox mu ko ëpp soba sa day deñ ñu noppi mu doog ko ne fii du fu ñuy sawe kenn waru ko fee def yiw googee ak sutura googee toroxal gañ ko noonu toroxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam atte ko ci la waaj a duggee ci lislaam
kon gëtan nit ak toroxal nit jërta gaawtoo ngeen bàyyi ci xel sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma dégg naa ñu ne am na ku mas a ñëw fi moom di ko nuyu summiwut mbaxanaam bi mu toogee am ku dikk jënd mbaxana ma sëñ Cheikh ne ko boo ci fekkooni góom nag boo ci fekkooni góom nag soxla wuñ koy toroxal nit dend ak kilifa tax ngay toroxal nit ñi wóor ndax man ngay toroxal kook moo la ëpp martaba fuuf sa sëriñ ba nga tax nga koy toroxal sax moo ko ëpp martaba fa yàlla ci sëriñ bi moom xam na ko wala xamu ko kon boo nekkee ci kër kilifa deel yéwén tey yéwénal tey set tey setal wanag yi ci kër kilifa yi dañ ko toppatoo bu baax ndax gan bu ñëwee bu nekkee ci wana wu setul danaa ñoggooral pir ma bari na gan ñooñ ñibbi nañ ci seen ñibbi jotut wanag yu salte moo ko waral te wax naa leen ne gunge bu sori mënta defar ngan gu yàqu kon yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi amoon ay gan te gan ña ñibbi ca seen ñibbi jotut jàngat leen bu baax la waral jafe-jafe boobu gëstu sabab bi jafe-jafe xam nañ koy faje tànnuk paccal jëfoog paccal nattuk waajaluk paccal jëfoog paccal nattuk paccal lu ci am solo la faw ngay tànn paccal bi boo ko jëfee nga natt ko ba xam faju na wala déet lu ci am solo la nuy siyaare soxna Lawbe Ñang ca Daaru Tansil ak sama doom maam Ami Jóob di koy siyaare di siyaare soxna Awa Sow fii ci Mbàkke Bawol jàkkaarloog rajo bi Seexuna Jaw suñu waay la ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm mbay normal ñu koy doolee ñaanal jàmm di ko siyaare naka noonu soxna Xujja sama série nekk fii di animation yu neex ak xaritam Mbaye Ngom di séeréem soxna Xujja sama série maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm jóoba juba di leen ñaanal jàmm moo ki fameem yëpp waa Sexaw ga ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm sëñ Mbay ñi ngi fàtte wuñ ko di siyaare itam waa kër Baay Fàllu Ngoore di siyaare njabootu sëriñ Cheikh Ma Gueye di siyaare sëñ Alaaji Gueye di ko ñaanal jàmm ak sëñ Baara Gueye di leen ñaanal jàmm soxna Tuuti Gueye di leen ñaanal jàmm sëriñ Mor Diop mi nga xamante ne moom ma doon jàngal métier Baye Fall ma koy siyaare di ko ñaanal jàmm ci Daaru Minam moo soxna Jobbe say di ñaanal jàmm soxna Ndeela say itam moom it ca Umul Xara di siyaare itam ki nga xamante mooy sa Ahmadou Bari Baye Cheikh Ndiir di xaritu rajo bi di ci jàpp bu baax di ko ñaanal jàmm ak sëñ Mangoone Caam soxna Fatma Thiaw sëñ Góora Njaay sëñ Abdou Njaay moom itam kër sëñ Cheikh Baara Mati lay di ko ñaanal jàmm di siyaare itam Abbas safooru Tataala di doom ju baax ju ñu sopp di siyaare itam ki nga xamante ne mooy sunu waay di ñu jox ay garab di ko ñaanal jàmm muy am di nekk foofu ci kër sëñ Fallou di ko ñaanal jàmm ak jibi magam di leen siyaare sëñ jibi sëñ am di bàyyi si gay rijal bëgg Fallou ñoo ko bokk bëgg moo leen di siyaare ndax it li ngeen koy defal gis na ko di siyaare njabootu ko sëñ rijal gëm Bamba gépp soxna Busa Gay soxna Busa Fall soxna Magat Diop ñu ngi leen di siyaare Baye Góora Xuma ñu koy siyaare di siyaare sëñ Moussa sëñ Cheikh Abdou Silla yaay Ndey Jaw ak Baba Sow ñu ngi leen di siyaare sëñ Njaga Seck moom Baye Fallou Seck sëñ Seck Noyin Ndiaye kon nga andil ma xalam ginnaaw bu ñu wootee ci 88 628 19 05
88 628 19 05 mbokk yi yéen a ngi ànd ak seen émission ëttu Baye Cheikh ki leen koy dégtal di Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fallu noo ko bokk bëgg muy am gaaw bu jot ak dibeer ji jot xam naa li des ci waxtu taxu koo bari dafa mel ni waaye kon suba ak jàmm rek dinañ leen andil li nga xamante ne mooy ëttu Baye Cheikh ci wenn waxtu wi bu ndoxalee ba ca kanam ku bëgg a bokk ci waxtaan wi gémmiñ ci biir gémmiñ ñeenti nopp juróom-ñaari tànk aw cax la 88 628 19 05 ci ngay aw ngir bokk ci waxtaan wi mbokk yi noonu ñu leen ko waxee rek tib buy ub làmb deesu ko soqar be ca biir géew ba noonu rek la demee sëñ Cheikh Amar ñu ngi koy siyaaree di ko ñaanal jàmm sëñ Bas Amar itam ca Walfadjri ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm di xarit di kilifa ba noppi wàcce boppam lool ak Maam Mor Kayre moom itam ñu ngi koy siyaare ca Daaru Xuddoos Abo Njuug ñu ngi koy siyaare kon noonu ñu ko waxe woon rek mboolem ku newoon ca daaray sëñ Mor Mbay Siise wala daaray sëñ Mari Geng yaa xam sëñ Bàcc Jigal la yoroon wala sëriñ Mbay Ngiraana la yoroon wala sëñ Bas Siise ray mu laal moo la yoroon wala sëñ Mari Geng ray mu laal moo la yoroon wala ci sëñ Tafa nga newoon wala kum mën a doon rek wala sëñ Abdou Siise moo la yoroon ñu ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñépp ñi làqu yal na yàlla defal jàmm ñi teewit doon fa jàng yal na yàlla defal jàmm ndax day daara ju yaatu joj jàmm rek la di ñaanal itam sama maam xaalisey moo yoroon sama maam Fatikan mook sama maam Xadikan mu jur sama yaay soxna Binta Aw ñoo bokk baay kon mbokk yi ma dem di siyaar ki nga xamante ne mooy sëñ Malick Dieng ca Pulaaya soxna May ak soxnaam soxna Xadi Gay ak Ousmane ak sëñ Mbàkke ak soxna Bintu ak Magu di leen ñaanal jàmm ñëpp waaye njugaloo ma koy siyaar di ko ñaanal jàmm di siyaar itam soxna Mati Gay ca fa nga xamante ne mooy Lansar ak Numpaañ Cekka ak sama nijaay Cheikh Ndiaye ne ca domaine ba di ko ñaanal jàmm ndax mook sama yaay ñoo bokk jenn ndey sama nijaay Alla Ndiaye ma koy siyaare nijaay Serigne Ndiaye ak Modou Gay Kana di sama doomi bàjjan di siyaare Daam Gay bëgg ceeb moom itam ca jannatu di siyaare itam soxna Busa Gay ne ca marché Mam Binta soxna Alsaan Sarr ak soxna Adama Thiam ak soxna Xuma di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp soxna Màggat Gajaga ñu ngi koy siyaare ak sama naar bi soxna Jaañ di siyaare Moodu Kan moom itam ak sa Jóob ñu ngi nekk ci Daaru Tansil di siyaare sëñ Bay Seen ak ki nga xamante ne mooy Mamadou jaaykatu soow di ko ñaanal jàmm moom itam sëñ Cheikh Booy ak ki nga xamante ne mooy soxna sa ñaan soxna Nogay ñaan di ko ñaanal jàmm soxna Mbène Beñe sëñ Cheikh Diop jàngalekat soxna Nguy Gay ñu ngi leen di siyaar Baye Bada Ndiaye ak njabootam soxna Ñanga soxna Faama ñu ngi leen di siyaar ñoom ñëpp di leen ñaanal jàmm ak soxna Loota Xaatu Baye As di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ak mboolem ñu ne ca maal ba ñu ngi leen di ñaanal jàmm soxna Magat Fall moom lañ teg nuyoo bi ci loxoom Fatou Ba pël jaaykatu jën ñu jox ko nuyoo jaaykatu jën yëpp ki nga xamante ne mooy jaaykatu beñe bu mag bi soxna sa booy ñu ngi koy jox siyaarew jaaykatu beñe yëpp xam naa ñi sant Fall ak Mbóoj ak Gaay ak Jeng dinañ waxati waaye dafa am loolu mënta ñàkk nag kenn ku ne la muy liggéey faaw nga adressé ko bañ xàmmee ko ndax Baolmedias moom lu baax ak lu yiw rek lay wax dee su fi dégg lu ñaaw te lu yeete fi am 88 628 19 05 kon yar bi nin ko waxee woon rek ñu dellu ci góorgóorlu ndax mooy li nga xamante ne
moo ne jural njëriñ tey jural ñu ko ëllëg ndax wax nañu Seexul Xadim ku tedd ki da daan wax ne ku la yar waaye daal wax ku la jur kon yow mi nga xamante ne yaa yar sa doom yar ba bu baaxee yow la am na ci gone yooyu boo leen yónnee boo leen neexalut duñ dem loola nag yaay jaa nga ko koy yare ca ndawam boo yónnee sa doom ne ko boo demee ma defal la nangam bu ko defee day dem ba tànn ko tàmm ko muy li nga xamante ne mooy ñaanum xaalis am na ñoo ci bayal seen doom ñaankatub xaalis nag moo bokk ci gone yi yomba sàcc bu demee ba doon jeeg sax ñaankat lay doon ku yomba bu doonee jànq itam day doon kook day yomba yóbbum xelam ndax day tàmm xaalis bu jóge ci nit ñu jox ko ca ñaqalu nit ka bu kooka ñuqi di ko jox ca ñaqalu ko bu boobee kooka nag fu mu ko nax yóbbu ko fa day dem lu mu ko naxit da koy nangu mboolem gone yu sàggan yi nga xam ne dañ leen a trompé ñu ci ëpp ba ñuy ndaw ñaankati xaalis leen doon ñi nga xam ne dañ leen sàcc ñu ci ëpp ñaankati xaalis leen néew ma ñëpp nag ñi ci ëpp laa wax may siyaar sëñ Gaawaan Mbàkke moom itam nekk foofu ci Daaru Tanzil ak sëñ Fàllu di leen ñaanal jàmm mbokk yi ni ma ko waxe woon rek nuy bàyyi xel ci yar bi ndax kala yarut moo la yàq amub yaray tax ñuy jële nit ci suuf teg ko ca kaw ñàkkee yaray tax ñu teggee ne teg ci kaw ci suuf di ko caw kon am yar mooy li wér te wóor ndax itam jikk ba say morom di la yar baaxut waaw loolu dañ ci bàyyi xel dem ba yar say morom boog lay wax yar say morom boo ko déggee mooy ngay def naka su dul noonu say morom na naa kii de moom ni mu def xañ na da koo jik fekk jigu la daa wëri moromam bi mu egsee nag ñu toroxal la ci digg nawle yépp ñooñe daan na lii de bu ma ko naroon nit ba ronaa ko am ña ko doon tàmbalee roy ci yow ba ko kon yar nga leen kon ñu bàyyi ci xel bu loolu wéyee nag may andi ay ngërëm ak i cant yoo xamante ne dama koy sant man Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg faral takk der yi ndax ci biir élection yi bi mu yegsee gis naa ne ñu ngi doon giide nit ñi di leen wan fi ñuy aw ak ni ñuy def ci ak dal sama bëta ma ko may kenn waxuma ko màggalu Tuubaa gi jóge naa fi Daaru Tansil jëm Madiyaana am naa ñetti waxtu ci yoon wi ak dara waaye gis naa ne ak dal lañ doon def 88 628 19 05 mbokk bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah ku baax kooku. Baye Cheikh Gaye Ridial. Seck Ridial kooku sëñ Moustapha. kon ndongole Moustapha waaw. Cheikh Moustapha ñu ngi lay siyaare. jërëjëf ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. directeur ñu ngi lay ñaanal jàmm. waaw kay di leen jaajëfal am na solo macha allah. jërëjëf. waaw kay wax dëgg yàlla kàddu am na solo lool daal. ndeysaan. waaw kay maa ngi dégg am na cax boo doon joxe tamit ci gémmiñ. ci giir gémmiñ ñeenti nopp juróom-ñaari tànk. loolu de xanaa li ma ko yaakaar xanaa fas wuy lekk ci cin la wala nag wala mbaam. wallaay moom la de. jërëjëf. ndeysaan waaye am na solo lool macha allah. akasa. ndax ci olof yaa ngi gindiwaat te yaa ngi indiwaat cosaan. jërëjëf kooku sëñ Moustapha Thiam la mooy président yi nga xamante ne ñooy Jakarta yi groupe seen groupement boobu nga xamante ne am mbooloo la mu dajale nos seen bopp def ko ci genn càlla la di xàccandooy dóorandoo moo leen jiite fii ci Mbàkke Bawol tam moo jiite itam rajo bi di Bawol Média mooy directeur bi kon ñu ngi koy siyaare di koy ñaanal jàmm nee na gémmiñ ci biir gémmiñ ñeenti nopp juróom-ñaar tànk yi ma caxoon mooy xar muy lekk ci biir cin wala fas wuy lekk ci biir kën bu ko defee fas wi day yor ñeenti tànk cin di yor ñetti tànk boo ko boole muy juróom-ñaar tànk gémmiñu xar mi mbaa fas wi dugg ci biir gémmiñu cin li bu ko defee ñeenti nopp yi mooy ñaari noppi cin li ak ñaari noppi jur gi lekk ci biir kon yéen alpulaar yi ma cax leen kosom nofru jeegam kon yéen wolof yi ko xamut soowum juróom benni nopp moom laay laaj pël yi moom laa leen di laaj 88 628 19 05 88 628 19 05 okkom kosom nofru jeegam okkom xalam
Sané Kodou Sène ci xarala gi di nga ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko bokk bëgg ci rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tablo caabi kàddu gi jollee ci studio bi ñu tuddee Baye Modou Diop di wajuru directeur général Modou Diop Thiat mbokk yi nu siyaare Ibrahima Diop Khalil di oustaz di doom ci Modou Diop Thiat nekk fii ci rajo bi di jàngale fële ca alom nga di siyaare tam ñëpp ñi nga xamante ne ñooy waa Kippaango soppey Baol Média jiital ca soxna Fatma ak sëñ maam góor mbay di leen ñaanal jàmm Cheikh Fall moom itam ndeysaan waaw góor ci liggéey bu rëy bi ci giléem yi ci màggal gi Cheikh wañ itam ñu ngi koy siyaare moom itam ma nga foofu ci marché Mame Binta di beral ak siyaar ak ko cant nag sama sëriñ soxna Bintu Rijaal di ñu koy wooye Bintu Amdi soxna Bintu Amdi moom sëriñ Cheikh Diop mi Baye Sall di way parfum yi may xeeñ ñii moo ma koy jox soxna si parfum bi cate na wax dëgg yàlla te yàllaay xam ne xaw ma lu muy jar léeg-léeg nit ne ma parfum bi bu ko jaay ma ne la wallaay sama sëriñ ma koy jox rek di ko ñaanal jàmm ak sëriñ Ngañ Ñang borom këram di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di siyaare waa Gerle Seck di leen ñaanal jàmm waa Sadio waa Lulde waa nun koy waxatee tal di leen ñaanal jàmm waa Taïf rawatina sëriñ Cheikh Kan Donga Taïf maa ngi koy siyaare Baye Sàmmandooy maa ngi koy siyaare ak Mor Fall soxnaam di sama mag Mor Fall soxnaam nekk ci Taïf ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak Kumba Fall di ko ñaanal jàmm ñoom ñépp di siyaare waa Bayla di leen ñaanal jàmm waa Njurul ñu ngi leen siyaare di leen ñaanal jàmm waa Guy Mbaam ñu ngi leen siyaar di leen ñaanal jàmm waaye Digiñ di leen siyaar di leen ñaanal jàmm waa Touba Fall di leen siyaar di leen ñaanal jàmm rawatina rajo Touba Fall bub sëñ Cheikh Ndigal sëñ Mbàkke Kebe maa ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm ak sëñ Ahma Kebe sëñ Modou Jaxate ca Daaru Xudoos ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm Modou Mamoun ak Pape Sow ak soxna Kumba Sow ak Baye Modou Sow ñoom ñépp ca taw feex ñu ngi leen di siyaare ak soxna nen na seen wayjur di leen ñaanal jàmm ak soxna soosé fa sëy si turo jàpp guma ko di siyaare sëriñ Mor Tambédou nekk ca Taïf ak sëriñ Daam Tambédou nekk ca Kewre di ko ñaanal jàmm moom sama jarbaat la sëriñ Daam Tambédou Mor Tambédou sama jarbaat la te xaw ba ko woon dañu yàgg a jëflante ci kër sëñ Rijaal gi kon yàlla nañu yàgg a jëflante di siyaare sama xarit Saa Ndindi moom itam borom émission bu neex bi di ko ñaanal jàmm ma ngay bëgge at Baye Cheikh Saa Ndindi jërëjëf kon naka noonu rek itam sama jàkkaarloo sama série soxna yaa day nekk ci xarala gi maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak mboolem personnel Baol Média bépp oustaz Diagne Faye ñu ngi koy siyaare Ousmane Sërang ñu ngi koy siyaare Baye Diagne joxel ma nuyoo oustaz yëpp di leen siyaare di leen ñaanal jàmm Boy Ndiaye ñu ngi koy siyaare ak Xaadim Diagne ñi suñuy walere yoo xam ne fii lañ ñëwoon ci rajo bi nekkatuñ fi waaye ndeysaan léeg-léeg ñu wooma maa ngi leen siyaare di leen ñaanal jàmm kon 88 628 19 05 caxoon naa leen lan mooy xatakola cax naa leen ko bu njëkk wolof yi dafa bari luñ daan wax dafa amoon lu tax ñu di ko wax dinaa leen ci andil lenn wala yaar benn bi mooy daa nga gis ñu naan gone deesu ko tungoom di ko tere ku sag màgg eggagut doo tungoom gone maanaam ki màggam àggagut am xelam daa matagut bu ko defee bu tungoomee gone goo xamee ne feregut gone gu ndaw wala muy ab parental dañ ko naan bu la yootee dootoo màgg ak tungu ni ngay doon bu la yuutee bu ko defee ngir bañ mu tungoom ko lañ cee jublu woon mag ñi mooy ki am xelam matagut muy ak màggam àggagut bu tungoomee gone
bu ab mbir amee rek mën na ko xool ba wàcc gone ga mu daanu gone gu jóge ci ay wagg daanu nag mën na caa jëlee laago ndax xamoo fu muy daanu ak nu muy daanoo kon loola bokkoon na ci ñi taxoon ñu jël seenum pexe teg ko nekk gone gu màggam àggagut du tungoom gone ndax bu ko yóotee dootul màgg jigéen ji ñu ne ko booy togg boo fa jógee bu ko mbott ronoo ku ko lekk dee ñu bëgg mu bañ ji togg njaaloo balaa taal mu andi matt teg andi bu dee këriñ la mu teg ndox luy doy mu andi teg saabu bu ca waree mu andi teg moo xam amala moo sa xam ordinaire la bu fekkee ay légumes la yépp mu andi ko mu teew ci waañ wi ceeb ak diwlin ak yépp li war a ànd ci toggi gu mu andi ko teg ko doog a taal bu taalee tam di xool ci nam balaa diw ga sens bay àgg ci di bënn mën naa lakk kër ga kon bëgg mu teewlu taxoon na ñu naan ko bu ko mbott ronoo day doon lool ku ko lekk dee ndax bakkan daa diis bu ko defee mu gar bakkanam ci tàmm diirub nawet bi mbott di am 3 weeri nawet jàpp 4 weer boo ca tàmmee saa yooyu taal teg sa bagage yépp bu jàllee di nga tàmm sooy toggati teg say bagage mag ñi lii lañ daan doxal ci ay xalaat di ko jox gone yi léegi nag bu subaa dinaa ñëw ci gone yi ni ñuy def ñoom liñ xewal waaye xewalitu mag ña jox naa leen ci loolu bokkoon na ci xewalitu mag ña xaaral andil ma xalam ma doog la ci andil dara jërëjëf yaa de ko du seen ci xarala gi yéen a ngi ànd ak ëttu Baay Seex ci rajo Baol Média 88.5 ci Mbàkke Bawol kon ñu andi leen li ñuy tàggatoo loo xam ne mag ñi daanan koo wax lañ ca jublu mooy ki nga xamante ne ak làmmiñam daa taq ñu bëgg mu am baat bu mu tële ñu tànn yenn waat jël ca baat di ko waxloo ma jël ci benn mu mel ne dañ la naan kaay wax lii nga ne looy wax nga ne dañ la naan waxal lii nga ne lu mu ñëwee la sëñ bi dikke yaa ma ne woon su ma dikkee nga dikk na ma dikk na ma dikk ma dikk na la ma dikk na nga ne ma dikkut bu ma dikkutoon du ma dikk na la ma dikk na li ma dikk tax ma dikk na la ma dikk na yàlla na yàlla doolee dimbali doolee jubal sunuy mbir ak mujj gu rafet mu doonoon Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg ci rajo Baol Média ci xarala gi soxna Yaane Koddu Seen sama série di ko ñaanal jàmm ak wér ak mujj gu rafet yàlla def ko mu dem ba nekk mag moo xamante ne day dem ci këram seere ko am njaboot gu jub gu sell ci yàlla defal ko mujj gu rafet yaakaar bañ a yàq ko ak ku ko yéenee di ñaan ñëpp ñuy déglu ca yéena ñu jàmm yàlla na yàlla boole jàmm di gërëm képpaango yi àndoon ak ñun yépp moo xam
bu groupe donga yi sëñ rijaal yi la bokk pas-pas wala bu ahlu rijaal bu sëñ Cheikh Ami wala bu daara maam rijaal bu sëñ Cheikh Diop moom Baye Fall Goore wala bu maam say Seck muy muuma rijaal lay ànd takku liggéey wala muy ëttu Baye Cheikh bu mu ci man di doon rek wala muy personnel Baol Média bu mu ci mën a jox ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ñaan riir yi ngeen ci badd ak ndéggat yi ngeen ci badd ak vidéo yi yëpp lu mu ci mën di doon yàlla na ko yàlla barkeel muy doon lu ànd ak jàmm yàlla na nu yàlla doolee dimbalu macha allah lu waay def boppam. kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba Baol Média FM